merci beaucoup yéen a ko gis noonu mbokki Mbour mbokki Sénégal li nga xamante ni moo am tey fii ci diwaanu Mbour benn ñag bi nga xamante ni dafa ñëw fekk nit ci place am agressé ko ba pare tiire ko bal ray ko génn ba pare ray li nga xamante ni toll ci 5 personnes yi nga xamante ci diwaanu Mbour léegi nag population bi génn na noonu duñ ko nangu ba tax na génn ñëw fi nga xamante ci buntu policier yi di dóor ay lacrymogène ñoom tamit ñu affronté na ñoom par la force nañu génnal ki nga xamante ni moo def ñaawteef gi ni mel pour jàmmaar la ak moom loolu daal moo jot a xew fi nga xamante ni tey fii ci fital gaa ngi nii fital gi la waa ji yoroon fital gaa ngi nii fital gi la waa ji yoroon fital gi la waa ji yoroon fital gaa ngi nii fital gaa nga ne gi la waa ji yoroon waa jaa ngi ci biir fital gaa ngi doon waa jaa ngi ci biir léegi dafa leer waa jaa ngi ci biir waa jaa ngi ci biir waa jaa ngi ci biir waay firnde waaye ay Sénégalais pare waa laaleenoo nit ñëpp station bi ñuy taal ci wetam mooy ñu daal leen di Mbuur daal la fi la xewe benn waay moo fi rey ñett bu dóor waaye ñu baar tëj waa ji nag gars yi dañ koy génn ñu rey ko quoi mais gars yi ko bëgg a déggal ci tëj